Bismillahirrahmanirrahim. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan yàlla nangu sunu juma. Képp ku julli juma ci àddina bi itam yàlla na ko yàlla nangul. Ku am gàntu juma wala itam fa nga ne amoo juma ba nga julli tisbaar yàlla na ko yàlla nangul. Ku tëdd ba mënoo koo joxe ni mu ware wala nga di ci xat-xat ba mënoo ko it yàlla na la yàlla bindal tuyaabo yi ñi julli. li ñu wax ci xutba bi xutba bi mos nañ ko fee xutba waaye li tax ñu delloo si ko mooy jamono ji fi mu toll ndax itam li xew ci àddina bi ku ne xam na muy feebar bi am ñu koy wax coronavirus wala Covid-19 tudde ko nu la neex waaye lu am la waaye bi mu amee ba noppi kenn xamul sabab bi kenn xamul fu mu jóge àddina bi ñu ngi ci tuumalante di ci tamante waaye ak lu mën a xew ak fu mu mën a jóge la am nañu laxasu ci biir di xeex diine ji nga xam ne mooy diine lislaam kon nag bu ñu delloo ci suñu borom subhanahu wa taala mooy wax yéen ñi gëm jël leen seeni matuwaay te ngeen jóg bi jóg jotee nekk ay mbooloo mbaa ngeen nekk ay xaaj ci beneen aaya ba boole na ca wa jaahidu bi amwaalikum wa anfusikum fi sabilillah te ngeen jihaade seen alal ak seeni bakkan ci yoonu yàlla zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun loolu day moo gën ci yéen su dee ni xam ngeen ko mu war a am nag ab taxaw seetlu ak jàngat buñ ci def ko itam ci àddina bi fi mu toll ma wax ne amul benn diine bu jóge asamaan bu musa jànkonte ak li diine lislaam jànkonteel ci coono ak metit ak ay taxaddiyaat ndax ba mu jibee ca fajar ga maanaam fajarug lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyiduna muhammad ibni abdillah bi ko yàlla yónnee ak na mu ko yónnee ak fa mu ko yónni ak ca ña mu ko yónni ca lañu ko tàmbalee xeex moo tax boo xoolee gëm yàlla am solo ndax li Mutawalli Sha'rawi di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko Makka dooleeloon kon dañuy wax ne asabiya maanaam racisme ak xeet moo sabab gëm yàlla gi ko nit ñi gëm waaye racisme sàkkalul yonent yàlla Muhammad gëm mu ne ba Medina la dem ñu dooleel ko loolu moo tax al iman xalaqal asabiyata li Muhammad gëm yàlla moo ko kéréel racisme mooy mbooloo mu ko topp xeetu ko topp farak moom ci misaal ba lislaam juddoo ba léegi dooley càggante dooley neen mu ngi ci di def ay pexe yi donte pexe la yoo xam ne du antu luñ ca jublu fay leeru bi yàlla gi nga xam ne yàlla dafa namm mu leeral àddina bi yépp leeral ko ci lëndëmu xëram lu doy waar la maa ngi koy wax ci manhajul islaax
dafa mel ne bu fekkoon ni ci misaal ni ma koy misaale xërëm ay garab la yoo xam ne dafa nekkoon garab yu diju bi yonent bi ñëwee buddi ko grain yi maanaam pepp garab yooyu daf ci am yu ruus des ci suuf si bi mu ruusee des fi moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di moytuloo shirkul asgar riya nangam shirku bu ne mu moytuloo ko nit ñi bi nga xamee ni jiw wi ruus na fi jamono di dox ba niiru réer taw bi niiru réer tawee mu sax ñi ko waroon a sympathie bala moo am doole ñooñu def ci engrais arrosé ko mu màgg léegi pour nga déjati ko nag dafay metti faw nga jéem a jaar ci uslub bi nga xam ne moom la Seydina Muhammad jaaroon te yar ci saxaaba yi ñu jaar ci moo tax nga mën ko dindi ñi ko waroon xeex sympathie ko te duñ ci sonn ñoom ñoo ko màggal kon yàlla dafa namm leeral àddina bi ci lëndëmu bokkaale yàlla ak ay siècle yu bari yoo xam ni nit ñi ñu ngi nekk ci ak réer bàyyi sharia yàlla bi bàyyi sunna Seydina Muhammad di àttewoo yeneen constitution yoo xam ni ay nit ñoo ko taxawal su ko defee maanaa bàngaas yi seytaane yooyu composé wu dajaloo di fexe pour baare force leeru yàlla googu te duñ ko man abadan waaye fuñ toll ñu ngi fexe ànd ak fajar gu ne ànd ak suba gu ne moo wax ni dana yëkkati ku baatu dëgg di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah su ko defee kon fajar gu ne dana ci jokkalikoo nature bi ak càkkeef gi ci ñu bokk takkaloo ci kàddu yàlla gu am doole googu nga xam ni kàddu la goo xam ni mooy gësam gàngu naayu buur yu am doole yu kàccoor yi waaye itam mooy dammaate yaxu tooñkat yi te mooy kàddu allahu akbar yàlla moo gën a màgg lu ne akbar kuy jaay màggaay wala ngay jaay réyaay wala ngay jaay loo mën a gis ci àddina yàlla ko gën a màgg moo wax ni allahu akbar moomu nag du génne wenn làmmiñ ju ko tudd woo xam ne xol ba nekk ca jëmmi làmmiñu woowa dafa fees ak bëgg yàlla te du lépp luy geneen nguur gu dul nguuru yàlla day oyof ci yow loolu moom kenn du ko waxit te nga am xol boo xam ne xol boo wóolu na yàlla na nga ko war a wóoloo di faaleti kenn ku dul yàlla te it danga war a mer su boobaa di nga war a mën a ci boo gisee lu neexul yàlla te it di nga war a mën a taxaw jàmmaarloog li neexul yàlla bu ko defee ñooñu nga xam ne ñoom nga war a janool muy ñi nga xam ne seen pexe yépp mooy àtte nit ñi ci seeni bànneex yi ñu tëral ak seen bopp def seen bopp ay yeneen yàlla yoo xam ne bokkul ak yàlla wax naa démb rek ci manhajul islam ne xërëm bi gën a garaaw ci àddina mooy nga jël sa bopp def ko xërëm su ko defee kon ma ne ñun jullit yi nañu jël suñuy matuwaay te bañ a naxu kenn bañ ñoo nax ci ay idéologie yoo xam ne ñeneen a ko fi andi ñi koy tudde ay démocratie wala ay socialisme wala ay capitalisme wala lu ñu ko mën a tudde buñ ci kenn nax ndax moo wax ne li tax kenn waruñ cee nax
dañoo war a jàngaat suñu diine. dinaay wax bis bu nekk ne doomi jullit yi lu ñu jàng-jàng école, lu ñu jàng-jàng français, lu ñu jàng-jàng anglais, lu ñu jàng-jàng espagnol, lu ñu munti jàng war nañoo jàng seen diine. waaye damay rus bis bu nekk ci su ma gisee koo xam ne mënta prononcer te doomi jullit la mënta prononcer mu jub mënul wax turu Omar ibnul Xattaab mu jub, mënul wax turu Zubayr ibnul Awwam mu jub, mënul wax turu Talha ibn Ubaydillah mu jub, te su la tuddalee Karl Marx wala Lénine wala Spinoza wala Staline wala Dobzhak wala Léonid Brezhnev nga foog ni moo ko ngénte. da koy wax nu mu jubee. kooku gàcce la ci jullit bi. kon bu ñu jàngee suñu diine li ma bëgg a wax mooy am nañ ay kàngam yoo xam ni Seydina Muhammad moo leen yar te lañ fi sosoon mu ngi ci diine ci Seydina Muhammad bàyyi ko fi ñu ñëw diñu ko naxee diñu ko andil bu yeneen i baat ñu naan ñu diw dafa démocrate dëkk sàngam amul démocratie nangam jaxase àddina bi yépp ba jullit yi foo dem ci àddina bi ñu nga xeexoo. foo dem xeex baa nga fa, foo dem ñu ngay manifesté wu, foo dem ñu nga naan na fi jóge su ko defee ñu jàngat loolu jàng suñu diine bu ñu kenn nax ci yooyu ndax lépp fekk nañ ko ci suñu biir diine. waaye nag l'islam bu ñu waxee ni yooyu gi ci itam maanaam liñ lay wax idéologie li lay wax mooy ci biir l'islam it l'islam xamul démocratie boo xam ni dafay daganal ci nit ki muy ŋàññi moroomu nitam wala mu di ko xas. loolu du démocratie. l'islam it xamul socialisme boo xam ni dafay yefal membre yi gouvernement ba fa ne di ràggaloo population bi des population bi. l'islam xamul loolu. l'islam démocratie ci l'islam mooy shura mooy diisoo rek juboo diisoo ku ne wax sa xalaat te ku ne it sañ a wax sa xalaat. wa amruhum shura baynahum quran la ba pare yàlla sant Seydina Muhammad ko wa shawirhum fil amri na nga diisoo ak ñoom ci mbir yi. ma wax nag ni ban démocratie ci àddina bi ba ñu dal ko bi ñu ko commencé di wax ba léegi ban démocratie moom moo gën a mat démocratie Omar ibnul Xattaab ci kàddoom gu siiw googu moo waxoon. yéen ñëpp xam ngeen ko muy sadaqat imraatun wa axtaa Omar bi nga xamee ni dajale na nit ñi ci jumaa ji toog ci mimbar bi ba commencé benn débat boo xam ni la mu ci doon wax dafa laal société jullit yi te mu jëm ci mbiru can boppa dafa bëggoon yamale can am fu mu ko date waaye ba muy wootee Omar lii tax nga xam ne démocratie boobu moo gën a mat ñépp la woo mag ak gone ki ñu yilif ak ki yilife ñépp la woo def ko ni nga xamee ni léegi ñi nga xam ni seen majalis shura dañuy tànn ñi ñuy woo bàyyi ñi ca des ñu ngi koy dund. Al Faruq Omar ibnul Xattaab bi mu ñëwee daje mais nga xool maanaam ni mu jataay bi ni mu rafete waaye jataay bi itam ni muy jeexe bi nga xamee ne Omar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu mu ngi débattre mbir moomu pour bëgg a convaincre nit ñi ci yamale can benn jigéen moo jóg. jigéen jooju yaakaar bu tax see ak màggat la waaye dafa jóg wax ak fit ni ko yaa Omar yow Omar dangay wax lii te yàlla wax ca Qur'an ne bu ngeen bëggee bàyyi soxna jël beneen soxna bu leen jël ca la ngeen ko joxoon dara donte joxoon ngeen ko lu mat angaaru wurus. kon yàlla datewul lu yàlla datewul nga bëgg koo date xoolal démocratie waaw mu ne sadaqat imraatun wa axtaa Omar jigéen wax na dëgg Omar juum ne loolu mooy démocratie. def na ko ci jotaay yu bari Omar ibn Khattab toog na ci jàkka ji ba yàgg mu ne su ngeen gisoon ma jékki-jékki jeng te boobu mooy amirul muminin ma jeng ci diine ji def nii lu ngeen may def am ku jóg ca ko ñu jàkka ji génne jaasi
ni ko nu qawwimuka bi haada ñii nee na Hasanul Basri la ñii wax ne la ku mu ci doon baax na waaye loolu am na ku ko ni kon ñu jubbanti la ak kii waaye lu ci Omar teg radiyallahu taala anhu alhamdulillahi alladi jaala fi ummati Omar man yuqawwimu wijaaja Omar bi sayf sant naa yàlla mi nga xam ne defal la ci Omar ñi mu jiite koo xam ne su Omar dëngee mu jubbanti ko ak jaasi toog na ci buntu jàkka ji di waxtaan bis benn waaye ni ko taqillaha ya Omar te mooy amirul muminin ragalal yàlla Omar am ku jóg gënt waaje Omar ni ko bàyyi ko daahu fal yaqula bàyyi ko mu wax ko laa xayra fiikum ida lam taquluha wala xayra fiina ida lam naqbal du ngeen baax mukk fileeg du ngeen ñu wax baat bi ñu nit du ñu baax mukk fii ak du ñu nangu ngeen wax ñu ko kon ma wax ni boobu démocratie boobu socialisme ban moo ko gën a mag ci wàllu socialisme Omar wax na ne su fekkoon ne li passé ci xeet bi dafa dellu siwaat kon ñi oomal danaa nangu seenu des séddale ko ñi amul loolu mooy socialisme loolu mooy nit ñi bokk li ñu am kon ndeke l'islam socialisme bu mat sëkk mu ngi ci démocratie bu mat sëkk mu ngi ci bu ñu ko tubaab naxee waaye capitalisme sax mu ngi ci biir parce que capitalisme mooy yi ok kenn ku ne l'islam dafa respecté alalu nit ki bañ na ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bi ko waa ji laajee ne ko bu nit ñëwee bëgg a jël sama alal nu may def mu ne ko bu ko jox mu ne ko su xeex ak man mu ne ko xeexal ak moom mu ne ko su ma reyee nag mu ne ko shahid nga mu ne ko su ma ko reyee nag mu ne ko mu dem safara kon alalu doomu aadama bi l'islam daf ko respecté bàyyi koog moom fi nekk mu ngi ciy def li ko yàlla sax ak di ci génn asaka ni mu war ma wax ni kii nga xam ni moom lañ jël te muy kenn la rek ci ñi nga xam ne yonent bi moo leen jàngal sallallahu alayhi wa sallam moom mooy Abu Hafsin Omar ibnul Xattaab ñu doon ko wax al Faaruq moo wax ni Omar moomu musul toog ak Karl Marx musuñu ko nett li waxu Lénine jàngewul ci Staline xamul kenn ci ñooñu ñi nga xam ni ñoom la suñu doomi jullit di ciitaroo léegi te am kàngam mu toll ne Omar ibnul Xattaab am kàngam mu toll ne Ali ibnu Abi Talib nga xam ni Omar daf doon wax ni bi'sal muqaamu bi ardin laysa fiha Abul Hasan waaw maanaam musiba la dëkk ci suuf soo xam ni Abul Hasan te mooy Aliou néewu fa ndax dimbali yu ma ko daan dimbali ci ay atte moo taxoon muy wax loolu muy keneen ku yonent bi yar te ñi yonent bi yar bàyyi leen fi ñu ëpp téeméeri junni nit ñooñu jàngale boobu nekk fi ñu sàggane ko ay tubaab di ñu nax te nax yi ñuy nax yëpp pour yàq suñu der Omar kon nee naa jàngewul ci Karl Marx xamul Lénine xamul Spinoza xamul Staline xamul kenn ci ñooñu waaye qara al Qur'an Omar Qur'an la jàng te nag inna hadha al Qur'an yahdi lillati hiya aqwam yàlla nee na Qur'an ji moom mooy gindi nit teg ko ci yoon wi nga xam ne moo gën a jub ci wàllu addunaam ci wàllu alaxira inna hadha al Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam kooku Qur'an jooju la Omar jàng ci loxoy kan la ko jànge ci ki nga xam ni moo gën a màgg njiit yëpp muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Omar jàng ci moom daal bu ndi Omar nekkuloon ko am bu nit ñi xiifee mu xiif bu nit ñi maree mu mar di sonn di jànkoonteeg lijjanti dépense di jànkoonteeg lépp nekkuloon koo xam ni daf laan tëju nekkuloon koo xam ni daawuñu ko gis nekkuloon koo xam ni dafa jëloon boppam teg ko ci kaw nit ñi ndax benn buuru tubaab bi mu ñëw di ko seet ci Madinatul Munawwara ñëw laajte ko ñu ne ko gis nga kële tëdd ci keru tàndar ma gële ngeganoo benn loxoom teg beneen loxoom ca jëba jaaxaan gàll benn tànk ba ca beneen ba mooy amirul muminin mu ne kee mooy amirul muminin ñu la mu ñëw ba ci moom Omar jóg wax ak moom mu ne ko gouverner nga te bi nga gouverner dangaa jubal moo tax nga tala nelaw kon ndegete buur bi wala président bi
su jubee na mu war a jube laa wax su jubee na mu war a jube ni ko yàlla sant ni mu war a jube su ma koy wax mooy ni ko yàlla sant bu ko neexee na dox ci mbedd bu ko neexee bu mu am garde corps bu ko neexee bu mu am ñu koy escorter bu ko neexee na dox guddi bu ko neexee na dox bëccëg kenn du ko laal kenn ndax jub na te mu ngi doxal li ko yàlla sant ci population boobu xeex boobu nga xam ne moom la ñuy xeex suñu diine ji nag ñu ñëpp ñu war cee taxaw waaye naka lañ ciy taxawee suñ ciy taxaw duñu jël ñu ay jaasi di xeex yi duñu jóg di manifester duñu jóg di rayante waaye bu ma waxee xeex waxuma xeexu jàmmaarloo di dóorante ay jaasi waxuma fétalante waaye xeex bi mooy jéem a yaraat njaboot bi ci diine def ci ñoom aqida jàngal leen Qur'an xamal leen lan mooy Qur'an firil leen ko waxuma buñ jàngale leen lu ñu mën a jàng baax na ndax ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi lu mu doon rek nga xam ko moo gën nga réere ko waaye nag bu ñuy jàngale leen nit na ci diine jiitu ak lu ñu mën a jàng nañu jàng seen diine am pas-pasu jullit bu wér ku ko am kenn dootu la mën a naxee yenn yi dañuy wax ne l'islam lépp a ngi ci xam naa sànq démocratie ngi ci socialisme a ngi ci capitalisme a ngi ci dem nañu ba andi ñi ci xarañ dëgg-dëgg wax ni l'islam sax boo ko seetee parti gauche la parti droite la l'islam soo ko gisee avancement la waaye it day arrière moo tax loolu mooy firi wa muhayminan alayhi lépp la parti gauche ak parti droite xisbul yamin ak xisbul yasaar li ko andi woon ku ne xam na ko buur su mu saan toog ñi toogee ndeyjooram ñoom la ñuy wax xisbul yamin mooy ñi farak moom ñu ko contre ñooy toogee càmmoñ mooy parti gauche l'islam parti droite la ci buur bi jubal président bi jub l'islam parti droite la ci moom mais président bu dëng bi l'islam parti gauche la ci moom l'islam tam day avancé loolu nit boo nekkee ci lu baax da lay pousse nga avancé waaye boo nekkee ci safaan da lay xëcc nga arrière loolu moo tax wa muhayminan alayhi yàlla wax ko ci Quran lépp la am su ko defee kon loolu la ñu tënkoon muy ay baat ñu génne ko ci li nga xam ni moom lañ doon xutba tey ci jumaa ji di ñaan yàlla nag suñu borom subhanahu wa taala yàlla bu munu def yàlla ñu ngi lay ñaan bu lu ñu def mukk ñuy pont boo xam ni nit ñi dañuy jaar ci suñu kaw dugg àjjana ba noppi ñu lem ñu sànni ñu safara yàlla bul ñu defit koo xam ni day fàttali nit ñi ba pare di fàtte moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu